gàmmu sunna la te imaam Suyuti Hafiz Jalaaluddin As-Suyuti ñu bëri xam nañ ko am na tafsir boo xam ne moo gën a siiw fii suñu jàng si majlis yi mooy tafsiru Jalaalayni tafsiru Jalaalayni nekkul kenn moo ko bind sëriñ ak taalibam ñoo ko bind imaamu Suyuti ak sëriñam da ko bind ba ñëw sa xaaj bi yàlla jël bakkanam imaam Suyuti motte ci imaam Suyuti bind na si gàmm te imaam Suyuti min al muhaddisiina si la bokk su ñu gën a teeg wàllu xam-xam hadis moom si la bokk mu ngi dëkk Égypte Misra te bëri na téere yu bind si wàllu hadis lu toll ni moom wax na gàmmu sunna la keneen ñëw mel ne la gàmmu la su ngeen gisee nag ñi waxtaan lu mel nii bu ñu ëllëg keneen dem foo xam ne ñu wax loo xam ne mën nañu jël xel mi tourné ko parce que waxtaan yu mel ni jamono moo ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne lu yàlla bind moo gën loolu laa xilaaf yi uute amu si képp ku baax yonent sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a baax képp ku koy martaba yonent sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a koy martaba képp ku ragal yàlla mën a jaamu yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam moo jël tet waaye nag daa am yeneen yoo xam ne fii am na jamono wala ñeneen la mooy bida wala ñeneen lii foo ko jëlee waaye nag jamono day dem da dox te diine dafa ànd ak jamono waxtaani siire yonent sallallahu alayhi wa sallam dundum jaaram loolu ak Quraan wax na ko suñ dikkee si sunna tamit wax na ko bokk na si borom xam-xam bu mais nag bida suñ ko waxee kullu qawlin aw fi'lin mimma laysa lahu aslun fi shariati bida luñ sos suñ ko waxee mooy képp loo xam ne soo dee coslaay bi kon nag lii ñuy def suñ dellee si alxuraan sunna dañu ko fekk kon nekk loo xam ne lu bees la ana sa hadis maa raa'ul muslimuuna hasanun fa huwa hasanun inda Allah mais ne képp loo xam ne julli ne leen lii lu baax la gis nga lu baax loolu nga def yàlla dale si bindal tiyaaba gis la ngay def loolu roy la si képp lu ko yàlla mën na bindal si tiyaaba yàlla dalay bindal tiyaaba la def lu mel noonu yàlla soo bindalee 100 yàlla tamit dalay bindal 100 kii soo amee 100 yow da nga am 2 yàlla soo bindalee 100 yàlla tamit dalay bindal 100 kii soo amee 100 yow da nga am 200 kii soo amee 1000 yow da nga am 2000 mu waxaat wa man sanna fi l-islaam yuzurha wa yuzur man amila biha ba'dahu min ghayri an yanqus sos nga lu bon la te keneen ku roy si yow bakkaar bu mu si mën a am da nga am si bakkaar luñ ko mën a bindee si bakkaar yow tamit dañ lay bindee lu tolloon si bakkaar Seydina Bilal radiyallahu anhu wa ardah mais nag Bilal yow di gis naa la ngay dox